salaamaaleykum sama gars yi mbokk PEXXE TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme d'habitude tey nag ñu ñëwaat encore ak yéen ci émission bi nga xamante ne ni moom mooy xewee fii nga xam ne mooy àllu Iran bi ak Iran muy émission tey rëbb tey nag duñ ne émission rëbb parce que on va pas faire rëbb tey peut-être dinañ ci waxtaanee tuuti mais duñ ko def concrètement et lu tax duñ ko def on va le poser peut-être à Iran mu xaw ñu ci wax tuuti waa Iran nuyoo sax. salaamaaleykum waa àddina waa Sénégal waa PEXXE TV maa leen nuyu di leen sant di leen gërëm ak sa mbokk kaamaan yëpp. ziar nañ la di nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm. léegi Iran la moo tax tey mënuñu rëbb selon toi parce que sànq maa ngi la doon wax naan la voilà tey rëbb lañ waroon def et tout wax nga ma ci lu am solo peut-être dina intéressé ñi nga xam ne moo ñuy seetaan lan moo tax ci période yi ñu nekk duñ ci mën a rëbb. am période bii ñu toll nii. bar du am duñ génn. yeew mooy génn période bi mais du génn chaque instant yeew yi buy lay la ñuy génn. c'est buy lay exemple comme daal si weer bi dee woon ñoom yu jigéen ñi buñ commencé nen. c'est la yu góor yi di commencé ñu bari génn. mais suba mën ngaa xëy sax benn yeew traverse fii dugg si kàmbu kaña. waaw wala nga benn yeew traverse fii dugg si yaan bi wala feneen. ci suba si nii. waaw mais après dañuy rangé wu waat. guddi gi la fi yéeg yenn saa yam ñu yéeg lekk ba suur tëdd. yéeg fan ci garab yi. si kaw si benn kàmb wala si benn ñax benn pour sedd rek ñu tëdd fa. mais lan moo tax ñu am problème pour di leen jàpp ci période seddaay bi dañuy lëlu. ñu am bar moo dul génn seddaay lu bari. seddaay bar du génn. mais yow seddaay bi lay ëpp lu muy génn buy lay bu layee moom lay la bëgg bu layee rek bu xëyee suba fekkee da nga koy ki fu mu am boo fa faree di dox di nga gis direeku bi génn. yeneen xeetu rabu àll yi nag ñoom mbott ak ñoom. ñoom mbott ak yooyu mbott kay boo ko bëggoon jàpp timis bu la fekkee léegi mbott yi ñoom ñoo amuñu problème période dañuy génn tout le temps. ak nawet nag dañuy gën a bari tamit. mbott nawet lay gën a bari. waaw nawet lay gën a bari donc yow souvent bar ngay rëbb ak jaan moo tax nga ni période yi day compliqué. ñaa ngi may expliquer sànq am na benn garab bu kéemaane bu sax fële loolu nga siy wax Iran. dama suñ demee tey moom la garabu kàdd. tobb bu kàdd garab bu sax si biir kàdd. garab boo xam ne bokkul ak kàdd bi mu sax ci biir kàdd bi waaw. ok Iran nañ dem kon nañ ànd ak Iran mu wan ñu garab bu garaaw boobu noonu mais sur le chemin peut-être Iran mun nañu wax ci lii looy préparer saxal fii. fii salade laa bëgg def salade. pour lan. lu tax nga taamu ko ci période bi. période bi jëm ba koor gi. salade mooy gën a dox. salade laa fiy def. ah salade ci période bi lu tax. li ko dagg fii jëm ba korité ba koor gi biir koor gi yëpp salade dafay kii. dafay dox. ok kon salade gars yi dañ koy taamu di lekk ci période bi quoi. période bi. jëm ba koor gi dañ koy pare dañ koy day kii xam nga dafa am instant boo xam day bari instant yi mi toll nii dafa bari. mais xam nga luy dem fii ba koor tey jëm ba koor day fekk mu commencé manqué mais instant yi boo jëndoon salade loolu tuuti ngay joxe ñu jaay la lu bëri. ba cherul du cher. instant yi dafa bari. mais après bu ñu demee ba ci koor gi dina cher. côté de salade day kii day yéeg yow koor gi boo ndogoo salade ngay bëgg a lekk. mais bu nga seddaay bi lu tax muy cher maanaam parce que dafay manqué wala ñi koy soxla mooy bëri moo tax ngeen yokk prix bi. non dafa am instant boo xam ne période liggéey salade day jafe am période boo xam ne day neex seddaay yi salade seddaay la gën a neex liggéey tàngaay day naqaree liggéey. kon lu tax ngeen yokk prix bi ci seddaay bi nii. non yokkul déggoo bi daal dafa bari instant dafa latte dafa lamb. non da nga ni ci wet période koor gi. waaye dugguñ nag si koor gi dama ne. koor gi dina sedd Iran. wàññi leen salade bi gars yi mën a lekk ci salade bi. non loolu du si ñun du si borom tool yi. dafa am période boo xamante ni. yow boo saxalee sa salade fekk dafa tàngaay bee koy rey. du bari mais bu seddee nag day nangoo sax gisoo ni mu baree fii. loolu laa la ok ça se voit ok ça se voit sax na fi carrément mais Iran dama bëgg aussi waaw sax na naat na moom macha allah gars yi yéen a ngi entraînement na ngeen def. noonu la mais Iran bëgg naa aussi xam tuuti ci wàllum rëbb bi nga doon def tey mu doon sa passion mu doon loo xam ne aussi du ñëpp du ñëpp a mën rëbb du ñëpp a ñeme di def yenn yi ñu am parc bu mag bu ñëwee parc Hann lan moo tax mosoo bëgg liggéey ak ñoom ci wàllu côté rëbb boobu nga doon def nga xamante ne nii du ñëpp a koo ñeme quoi. loolu dama ko def ba bàyyi ko man bàyyi naa rëbb de. nii. waaw damay def ni ay temps booy affaire yooyu bàyyi naa rëbb bu yàgg na. mais buñ doon retourné temps booy est-ce que buñ la doon solliciter à ce que nga liggéeyee parc Hann di nga ko nangu. waaw ça dépend li yàlla dogal man day affaire bi man day xam naa moom.
def naa def temps booy di defal ñoom ngir temps booy. mais loolu dama ko doon fooyee. da nga ko doon fooy man rëbbatu ma de da ngay gis nii mën naa aw fii rek gis benn affaire sama xel la ma jàpp mais rëbbatu ma su ma doon rëbb damay génn dugg si àll bi. dugg say àll di rëbb waaw. mais rëbbatu ma li mooy garabu kàdd. kàdd bi moom laa doon wax keroog lu nekk si gis nga kàdd bi ngay gis nii. ani xobu kàdd yi gis nga nu mel see gis garab bi xob bi nu mel. mooy lu sew lii ñu. lu sew yi mooy xobam. lii nuru na ak mbuum de mbuum. du moom laa doon wax fee moom la xar di lekk. ah xob yi. xob yi doom yi moom la xar di lekk doomu kàdd ngi. mbokku téléspectateurs yéen a ngi gis Iran noonu ah duñu woon garab bu mystérieux bi nga xamante ne nii saa yu ñuy waxtaan ci lay wax. muy kàdd. mu nekk garab buy faj sûrement. wanoon nañ leen ko keroog ci suñu émission. xob baa ngi nii xom ak doom bi. doom bi mais kàdd gi si biir kàdd gi. lii mooy toog boobu kàdd mag ñee ko xam ak ñi nga xam dañuy seetaan kaa xool garab bi si biir kàdd gi la sax lii ay nit a nga koy wër kaay wax li kéemaan la. waaw li mu wax nii ngay gis nii. nit a nga koy wër nit a nga koy wër. parce que mu ngi nii. jërë kii mooy toog boobu kàdd si kaw kàdd gi la sax. ci biir kàdd gi la sax si biir kàdd gi la sax te moom bokkul ak kàdd gi en fait. déedéet xobu kàdd du mel nii xobu kàdd day sew mu ngi nii. donc lii lu tax nit ñi di ko wër. dañ siy def gàllaaj dañ siy def téere dañ siy def lu nekk. important ngi nii kon day def ay. gis nga lii. boo ko jëlee am na yoo xam ne koy boole ak moom comme ñi nga xamante nii dañuy tabax pour wax la dire ñuy tabax ñi commencé tabax nga jiital ko si fondement bi dafa am loo koy boole nag. moom ngay buddi moom si jëm boppam wala. boole ko fondement ba tabax bi du taxaw sa parewul bu soobee yàlla. moom mii de. moom mu ngi nii. di maa ngi koy jël sax balaa keneen dama ko yóbbul. koo koy may. dama ko may kenn. li Iran wax dafa important nee na sëriñ yu mag yi parfois dañ koy wër maanaam kàdd boo xam ne dafa saxal ci biir garab boo xam ne bokkul ak kàdd. dañ ciy liggéey ay affaire ay mbir yu doy waar. am na tobbum xewar am na garab boo xam ne day sax si xewar bi sa bokk si. am na garab boo xam ne day sax si flawo bi sa bokk si. mais sa raar ngay dox ba gis ko yaa ngi ko dooru ma sa gis. waaw. dama koy jël ndax dañ koy soxla comme li nga si wax sànq nee nga booy tabax kër. lu bari lay liggéey. lu bari mën na ko. waaw lu bari léegi koo koy may mën a. non dama la ko may dama koy jël dama koy denc si liggéey sama gars yi ku ma ko laaj. ku ma ko laaj ah Iran da nga nekk ak man. yow li ma la jox lii yow beneen cadeau laa la jox. mais man maa am chance tey maa am chance retrouver lii si biir àll bi mais Iran bëgg naa xam benn affaire mais lii su ma la ko joxee yow doo ko xam. du ma ko xam du ma si xam dara du ma si def. dama koy yàqal ba mu. mais Iran bëgg naa xam leen aussi wax nga ko sànq genre affaire yi nga xam ne on y tombe par hasard tey da nga bëgg a wax kon sëriñ yu mag yi ñoom tamit ni la ñuy def di dugg ci àll bi di gis li nga xamante ne mooy jariñ ñu ci def seen i liggéey et tout loolu nga bëgg a expliquer. yow doo ñëw si garab bii rek di ko xas sa xamoo ko xanaa. koo gis mu jóge fee mu jaral ko mu jóge ba fee ñëw ba si garab di kii xëy na am na lu mu si xam wala ñu ne ko utal ma garab gi wala dara waaye doo jóge fee rek ñëw di xas sa garab sa xamoo ko xanaa. mais loolu jaaxal na ma di Iran kon maanaam yow kon am na lu la yàlla may waaw c'est évident. parce que yow am na lu la yàlla may. yow jàng yow li la yàlla may sama dégg bu tubaab. mais Iran tubaab moom vraiment. non si waxin rek. salaanu gi nga bii bu laaloon si bët tey émission bi yàqu. kii mooy salaan barke yàlla kii mooy salaan tubaab. am na salaan olof bu weex bi mooy salaan olof bii mooy salaanu tubaab kii bu laaloon si bët léegi nga jooy par force mosuma laal ba kii sa bët de. déedéet du laal. mu ngi nii sama gars yi. liquide bu blanc bii la kii mooy salaan olof salaan tubaab. léegi lu muy jariñ li. bii en gros maanaam bu ñu waxulee ci yàqu bët ak ñoom seen leneen dañ lay faj. bu dee beneen moo gën a mën a faj bii. dafa am beneen façon. waaw mooy bu weex boobu la ñuy wax mooy faj ay hémorroïdes ay affaires yooyu. mooy rek ay saan ak affaire yooyu. mais borom kon maanaam daal en gros yàlla wàccal nañu lépp ci nature bi Iran. lépp gi nga lii boo ko xamulee. même bu ma xamul dara am na sa mborom ku si xam dara. intéressant les gens intéressant. bi li nga lii isaamu garbal la. fii laa wóolu lii moom lamb na moom lii moom xam naa ko moom. lan la si fay. dara man de lii laa ko mos a xamee. c'est pourtant doom yi. sa bëñ buy métti boo si baxalee. galaxandu ko da koy dindi. ah bon waaw yow moo tax ma ne. filao yi ñuy yàgg a gis sama gars yi. sax dafay faj doom yi boo. filao doom yi doom day kii bëñ buy métti. day faj bañ buy métti danga koy nan noo koy def infusion nga koy def. wala koy baxal ba mu bax. nga naan ndox mu sedd nga galaxandu ko tufli. douleur bi yëpp lay faj day dindi da koy kii. mu ngi nii ah la nature comme elle est belle. waa Iran.
Iran yow di nga ma jommal rek. di ma la jommal kay. sérieusement. yow ñu dem. fii daal am na lépp. àll baa ngi. àll baa ngi nii am na lépp. fii mooy Dakaaru golo. Dakaaru. golo. Dakaaru golo bii day faj sax tooy bii boo ko jàmbee da nga koy jàmb ba mu jàmb ko ba mu kii. dafay frox. frox de boo ko jàmbee jàmb ko ba mu kii nga xeent ko nga def si xorom. tooy bu nekk sa yaram da koy dindi mais borom fas yi dañ koy fas day dindi tooy fas. tooy fas yi daw. waaw fas yi di daw kon la nga leen koy jàmbal def ci xorom. waaw naan. waaw. infusion nga koy def moom tamit. macha allah yàlla rek moo kéemaane ah. Iran fii moom faaw nga tabax fi kër. kër bu ngand château. man sax j'ai envie maintenant d'habiter ici. waaw. man j'ai envie d'habiter ici les gars. yaa ngi di waa si bopp. mais c'est joli je te jure. gis nga ni àll bi neex. àll bi neex na moom mais Iran rabu àll yi léegi dañoo wàññeeku fii ah ay genre lapin yooyu parce que gis naa sa émission yu njëkk yi loolu nga si doon wax amoon na ay lapin ay ginaar. ginaaru àll am na fii ginaaru àll yu bleu waaw am na ay ginaar ndox mi. actuellement nii. waaw day am ay ginaaru àll yu nice la mais bu dee ay lapin affaire yooyu fii fi ñu nekkoon dafa taa ndox dafa taa ndox. su fekkee ay ginaar ba léegi ñu ngi koy am lu tax doo jàpp si ginaar yi wala dafa am borom. gis nga borom tool bi macha allah borom tool bi ah. Mara kii mooy Mara. Mara ñu ngi lay ziar. doon takk soble. après naa ko def kii. lekk cru. Iran damay dégg ñu ne soble boo koy lekk bu ñorul sax day raxas bët. soble day faj lu bari boo koy kii mënoon naa ko dagg day waaye jul timis moo tax mais mën naa ko dagg tey. lekkal la ko nii bu baax a baax. nii mën naa ko lekk nii. lu mu lay dañuy waaj a julli timis léegi nag lu mu si. da nga am jàpp waaw day xëy sama. ñu ngi romb ay garab Iran. yi ñu ngi romb ay garab ay mbër boobu. Iran lii du toll. lii nii lii. non non kii mbër boobu la. lii nii lii. bii. lii toll la Iran. Iran yow yaa ngi koy lekk. yéen a ngi ko gis. ñamal loo xam. ah déedéet. ñamal gis sa kii ñamal nag wala ñamal. non da nga ñam rek ba xam da nga ñam rek gis sa bopp. nga ñam rek. gis nga maanaam ñamal rek nga xool. mais comme kii damay jox alom. neex na. gis nga. c'est bon. c'est bon quand même c'est sucré. tool bi ku ko moom. tool bi sa benn xarit. ah moo fi saxal ay kii. waaw. nga demee nag nga instant yi salade bi nu mu bëree. waaw ça va bari na salade. wala bi nga tool yi. mais période bi buñ commencé tàng xam nga fan yi dafa jékki-jékki rek sàcc tàngaay sàcc seddaay. seddaay boobu tax. moo tax. ah Bakar. yaa ngi seen man xam nga dugg tool ne def nii. waaw. sëñ bi ziar nañ la. yéen a ngi si liggéey bi. baax macha allah. Iran lii nii du kii du xaal. kañ lay xam nature bi tamit. lii lekku lapin la lii mooy ñaxu lapin. boo amoon lapin seen kër boo amoon lapin su ma la ko joxee dafay lekk. ñoom lii la ñuy lekk. waaw lapin gars yi dañ koy yar seen kër yi lu bari souvent donc. xoolal fii la jaxatu bi nekk jaxatu baa ngi. jaxatu bi lan moo tax nekk. léegi fii dañ ko dundee nii salade lañ fiy def. da ngeen ko buddi. waaw dañ ko buddi lu tax ngeen buddi ko ci période bi. kii yam dafa jeex. période tam jeex na. waaw dafa màgget ba mën amatul ay doom amatul rendement léegi amatul rendement. enrichir defaat leneen waaw kay noppal suuf si gàppaat ko defaat leneen. def si saxal si leneen. waaw ba période tam ñëwaat. waaw d'accord yéen daal fii da ngeen di bay jaxatu soble ñoom seen ba mu des ceeb. fee da doon am ceeb wax naa la ankay fee nga gis baraxee nga doon def ay toolu ceeb la woon ndox bee ko nangu wax naa la ko. fii nag lu tax mënu am ceeb. ceeb dafa am partie ni ñu koy bayee moo tax ceeb dafa am. bëgg ndox. waaw boo xam ne day am taa tuuti. mais bu mu bëri bu mu ëpp. waaw
bu fekkee comme nii. mais yow am nga sa côté séyaan. waaw waaw ceeb mën na ko war a mën a bay. non foofu du kiiwu ceeb. ceeb si ban ba fële. foofu lañ koy bay suuf si dafa war a am nu mu mel. waaw kay fële lañ koy bay fii boo fi bëggee bay fi bay yi rek. d'accord. Iran fii dugg nga fi fii. fii nii yoon bu gudd bii nii. yoon maa doy garanto. mais Iran tey nag indi nga ma fu ma xamul. dama lay présenté ñaabi timis. ah. fi may tëjee sa émission bi. fii mooy fan. waaw fii moom mosuma fee ñëw moom. xam nga wala mën ngaa j'ai peur. mën ngaa gis garabu Dakar. non non garabu Dakar puusal si benn yoon fii di la mat kay. xamal la garabu Dakar. garabu Dakar bi. naa la garabu kàdd. garabu Dakar Iran lu ñu wax si garabu Dakar Iran. kàndam. lii tey nar ta yomb de. allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum. Iran daf ma yóbbu si garabu Dakar sama gaay. ku ne xam nga luy garabu Dakar je ne vais pas parler le mot, je ne vais pas parler le nom, je ne vais pas parler du tout. ma si wax lan mooy garabu Dakar lii nii. garabu Dakar dañ naan wax olof naan bu bëggee Dakar ku yëg daanu. ñaan jënd bu bëggee. déedéet bul wax tur bi Iran ngir yàlla rek. kon yaa ngi nii taxaw fi. ana Dakar Iran. amagul doom peut-être doomu amagul doom mais Dakar yi xam bant yi. mais bant Dakar mën naa ci soccu ah. soccu la. damal ma si. programme ko woon mais kon naa la indil bant ci daggal la si. bant Dakar. ati Iran nañ dem fii moom jaruñu fi yàgg. bii mooy bérwél ngel. lu muy fay. dañ ciy def bayra jaay. kon papaay am na yu gën a gudd yi. bii ngun waaw dafa am bu gàtt bi. bii bu gàtt bi la ak bii. xool bële moo gën a gudd xool bële si ginnaaw. man yee laa xam. boobu bu gudd mais bii rafet na trop. bii nii lay deewee. nii lay waaw gisoo bii nag gisoo bii ni mu doy daam doom. waaw. yi nekk sama tool ba noonu. yii dañ koy jaay fii. race bii nii dañ koy jaay nga yóbbu sa kër ñu buddil la ko nga yóbbu sa kër. noonu borom la koy saxal na ko fi. non mais duñ ko jaay ñoom parfois ñu jaay la ko genre garab bi. nga saxal ko sa kër. gars yi en général fii moom ku nekk sa tool nga koy def. sa tool nga koy def boo lekkee sa papaaya bu neex nga jël kii def kii. wala ñuy jaay garabu kii olof garabu kii ñoom ñooy jaay kii mais ñun ñoom ñooy jaay ay papaaya affaire yooyu. waaw sama gars yi comme ni ngeen ko gisee suñu parcours bi tey ça a été vraiment riche gis nañ fi ci yoon bi lu doy waar Iran wan nañu sànq mu ñuy wan garabu kàdd bi nga xamante ne ni sànq am na ay garab benn garab bu sax si biir muy wax ni lu kéemaane la parfois dafay am et dañ koy wër et dafa raar du à chaque fois nga siy tombé parce que tout simplement dafay faj day am ay liggéey yu ci def sëriñ yi dañ ciy soxla ay mbir donc lu doy waar a ngi noonu wax na sax ba ni racine kàdd bi aussi dafay am lu muy faj gis nañ fi aussi ay garabu sapot yi gis nañ fi tamit garabu Dakar lu yéeme ma ragal sax un peu yéen a koy gis sànq garabu Dakar liñ naan bu nana nii bëggee Dakar ku yëg tey daanu donc duma ci jaare kon tey àll bi nekk loo xamante ne ni vraiment on a rencontré beaucoup de choses sànq ñu ngi gisaat benn fruit boo xamante ne ni comme genre alom lay ndurool de pourtant pas du tout du alom mais c'était vraiment sucré je l'ai goûté donc voilà loolu lañ ci gis en gros salade bi aussi Iran mi si doon wax sànq rëbb bi tamit comme tey ni ñu ko waxee rek dañu ne woon dañuy rëbb si sax mais comme ni mu ko waxee sedd na gars yi dañuy làqu donc moo tax ñu xaw a mixer les choses et j'espère que ça va vous intéresser li nga xamante ne moom lañ am ci tey ci àll bi il y a beaucoup de choses y en a énormément rencontré nañ ci nag lu nekk pour vous dire que ni lépp a ngi si nature bi yàlla maanaam daal wàccee nañu lépp ndaxte lu nekk a ngi faj Iran mi ñu koy wax sànq lu ñu romb rek am na lu muy jëriñ ci nit am na garab bi lu muy mën faj ci nit donc pour vous dire que ni yàlla wàccee nañu lépp c'est à nous nag de savoir nuñ koy protéger di leen woo ci ngeen éviter li nga xamante ne ni moom mooy lu yàq nature bi pollution bu bari bi pour vous dire que ni la nature elle est sacrée l'environnement elle est sacrée moom mooy li nga xam ne moom mooy def équilibre bi donc nañu jéem di ko sàmm alal la boo xam ne yàlla daf ñu ko wàccee pour ñuy faj comme ni ma leen ko waxee sànq lépp a ngi faj ci biir àll bi donc nañu sàmm li nga xamante ne ni moom la ñu suñu borom jox donc xanaa ñu laaj léegi Iran lan la ñu mën a wax ci lu ñu jot a def fii nii ci parcours bi en gros daal. parcours bi ñu def tey jii
xam nga àll bi neexatul pour rëbb heure yi moo tax. léegi nag comme que dox nañ ba si yàgg ñu gis benn garabu kàdd boo xamante ni am na tobb kàdd loolu rek njariñ si indil naa leen bérwal ngel dem nañ si garabu Dakar bi yëpp garab yi am njariñ laa la woon tey moom ba pare nag tëjee ko sax ak garab boobu di fatt bët. salaan ba day yàq sa bët de salaan. gis nga salaan ay temps xale bu ndaw suñ bëggoon nga jongu wala kenn si ay seen morom yi jong moom jongu loolu ngay def si koo yi rek dañ koy jongal par force parce que bagage day neewi. di kay. salaan bu ñu ko defoon sa bët léegi moom lañ naan bu laale sa bët da ngay gumba. mais ñaari façon xanaa dafay xasan ci sa kii yi. day saf moo gën a saf kaan yi. ñu ne la force nag di nga jong nag. day neewi bu ñu la ko defee say kii day neewi. day neewi après seen waa kër yóbbu ñu jongal la. xale yu bari ay temps ñoom loolu lañ doon fayee ba ñu jongal la. dox nañ ba fii jom nañ ba si yoon ma gis benn garab expliqué la garab kàddu bi li si nekk ak li si def affaire yëpp am na si yoo xamante ne loolu yombut a gis am na yoo xam ne dañuy dund ba kii da ngay dégg man loolu mooy topp kàddu boo gisee lañ si liggéey bari na. kon Iran man j'ai la chance di gis ko nii ni ma ko gisee nii par hasard nii. sa wërsëg lu yombul de. am nañu barke yàlla am nañu wër fii ba den boo ko laañu dañaan mosuñu koo gis. anamu Iran gisatuma ko yaa ngi ko buddi sànq. ma ko denc sànni ma ko de man mi ko buddi naa ko sànni mu sam poos ba denc. fi ñu dëkkoon ndox mi moo ko nangu dëkk fa. ñoom ñu daw. waaw dañuy daw am fi ñu dëkk. jaar fan. toxu di comme ni ko kii wax léegi. wala ñenn ñi dee nañ wala ñenn ñi waa parc an jël nañ leen récupéré leen. non dafa am na rab yoo xam ne dañuy dem ba xam ne dañuy dem ba jeex ni ma la wax doo leen gisati. disparaître waaw kay mën nañoo am nag si beneen zone mais zone bi yooyu ma la wax rek fi am mais yeneen yi nekk fi amatu fi. ok. yooyu bu dee ay bar. mbëtt sax amul si zone bi mbëtt. mbëtt amul si. mbëtt luy mbëtt. mbëtt ak bar ñoo nuroo mais bokkuñu mbëtt der day zone. mbëtt kii nag kii nag nu mu tudd loolu di changer couleur. kàkkatar. waaw. kàkkatar mën nañoo dox sam benn jour rek ba dal si na la kàkkatar gi. balaa ñu tëj tey émission bi bëgg naa laaj un peu Iran ci mbirum actualité parce que Iran yaa ngi ci àll bi certes mais dama bëgg a tester ba xam yow tamit yaa ngi intéressé wu ci biti li fi xew buzz li fi xew ak ñoom seen dañuy dégg waali ni dafa takk suuf ki nga xamante ne ni moom mooy Miss Sénégal je pense que daaw bi xaw ma daawaati géej yow Iran loolu loo ci xalaat takk suuf boobu nga yaakaar ne waali def na ko. yow da ngaa wax da nga koo dégg. ci rumeur rek laa ci man seew laa ko dégg. ah bon. barke yàlla. sa yoon nekku si. wallaahi non man mii sax sama yoon nekku si. non déedéet wax sama yoon nekku si dama ne. si yow. laa ko dégg li nga ma wax nii. nii. barke à l'instant nii. waaw maa ngi ko doon dégg. maanaam yow da nga déconnecté wu carrément sa yoon nekku si biti. ah kay mais si daf fekk loo xam ne dafa toog rek ma ko doon dégg si yow. ok kon léegi loo ci xalaat yow ak ni nga déggee Wally Seck xam nga ko léegi yow lan nga xalaat ci loolu ba xam Wally Seck. non dama si xalaat dara moom xanaa du góor bu ko neexee takk ñeenti jabar moom boppam de wan moom ma ko. Iran ñu terminé kon ci li nga xam ne mooy sport peut-être domaine boobu sax je pense que dina la intéresser un peu parce que moom bu ñu ciy wax xëy na parfois di nga si am voilà di nga ci yëy yàbbi ci comme ni nga wax sànq muy li nga xamante ne nii mooy Balla Gaye ñu ne dafa actuellement dañ ne woon dafa gaañu woon ci làmbam bee nga xamante ne ci la jógee ba am ci défaite actuellement il est en forme et il est en train de s'entraîner yow loolu tey lan nga si jàngat wér bu gaaw boobu nu mu fa demee noonu bay commencer di entraîner au calme quoi. en tout cas li ma la wax yàlla mooy joxe wër. mooy joxe feebar bu nee wër na moom wër na. diggante Ama Baldé ak Modou Lo nag loo si wax. diggante Ama ak Baldé ak Modou Lo du ma si wax. man amul may làq-làqal amul may nëbb. Iran dafa mel ni yow da ngay daw res quoi. du ma daw res man Ama laa faral moom dafa mel ni moom bëggul moom. non man du ma dox si Modou Lo. Ama nga faral. waaw kay moo tax. mooy sa mbër. waaw kay ñoom ñaar ñoo amante xaas déggoo la ma la wax. ay adversaire lañ duñ juboo de. waaw parce que keroog rek maa ngi romb buntu kër Ama mi ngi fees dell ak xale yu góor yeeg seen i voilà. waaw dañuy waaj seen combat dañuy waaj waaw. dañuy wàcc seen combat mais Modou Lo Ama su bëriwul ak Modou Lo du am xaalis Modou Lo su bëriwul ak Ama du am xaalis Modou Lo su bëriwul ak Balla Gaye du am xaalis exemple comme noonu rek ñoom ñooy. non mais du business mbir mi du business kese aussi mbir mi aussi wanante ni waaw man maa la mën la. bi ñu nekk fii di waaj a bëri ku nekk di seral da ko tàngal ba mu tàng jër. mais après bu lamb ji wax lamb waaw kon neex na sama gars yi kon yéen a ko déggandoo lii la Iran wax ci li nga xam ne mooy actualité mu doon lu intéressant et j'espère que on vous a satisfait j'espère que li ngeen doon xaar suñu gis ngeen ko muy tey émission bi nga xamante ne moom lañ def tey ci biir àll bi kon xam naa damay jox Iran mu tàggatoo rek dernier mot.
sama dernier mot. maa ngi nuyu samay xarit yi di nuyu Khadija. di nuyu Oulimata di nuyu Aïda Kees di nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm. di nuyu Giri xam foo nekk Giri foo nekk. di nuyu Maguette. waaw ñu ngi lay ziar Maguette daf mel na nga commencé ñëw àll bi. waa gis nga yóbbu naa la si ay Iran daf ma am lu ma jox de sama gars yi ñëw leen fit la ma dolli fit. taay damaa ñeme damay songu àll bi gis nga heure bi fi nekk il est presque 20 heures ah te ñu ngi si biir àll bi. àll ba léegi. billaay mais après maa leen teg tam dig rëbb tamit. fan yi lu jëkk génn rek. incha allah kon ñu xaar ko boobaa du yomb incha allah et kon sama gars yi ba beneen yoon xam naa fii la ñuy yem ak yéen ci émission rëbb bi ba beneen yoon dig daje commenté leen aimé leen sama gars yi parce que PEXXE TV du yem ak yéen fii di leen indi yeneen surprise yu doy waar.